salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Fee mu fi ak feneen ana ñi doon wax naan ñun dañuy jékki-jékki toog war a togg reer duñu xam ni ñuy togg ñu ne xaaral ñu dugg compte Fee mu fi ak feneen xool fa recette yéen a moom recette bii am nañ suñu ñetti pomme de terre ñu xool li ko ba mu set gis nga ko dagg ko ci digg bi creuser ko voilà kudd ngay jëre gis nga creuser ko ba mu normal boo creuser ba pare nga xorom boo xoromee ba pare teg sa dëwlin boo tegee dëwlin nga daal di saaf voilà pas compliqué du tout boo ko saafee gis nga jarul muy doore bu compliqué nga daal di ñëw def histoire de pré-cuire ko la rek ñu daal di koy seppi teg nee bu ñu seppee teg nee ba pare raxas nañu suñu blanc de poulet ba mu set wecc lu ñuy def mooy ñëw daggati ko ay dee voilà gis nga ko noonu suñ ko daggatee ay dee ñu daal di teg noonu gis nga balaa boobu ma wan leen ni chutu pomme de terre yi sànni wuñ ko dañ koy saaf boo joxee xale yi ñu foye mag ñi tam mën nañ cee fo ñu daal di teg poil def ci tuuti dëwlin def ci oignon courgette carotte ak pomme de terre mooy chutu pomme de terre yu sew yi moom lañ ci def laal tuuti nokkos tuuti sauce verte dinaa leen dugal recette sauce verte bi ma laal ci tuuti xorom daal ci laal concentré de tomate daal di yëngal dem ñëw mënta ñàkk ma daal di ciy def blanc de poulet bi voilà ma defee blanc de poulet ba pare ma yëngal ba mu homogène ma laal tuuti paprika poivre 7 épices ak cajun voilà lépp ngi ma bindal leen yéen vous pouvez mettre les épices qui sont à votre disponibilité ñu daal ciy def tuuti ndox pour mu am tuuti jus laal tuuti vinaigre mu ñàkk suñu digganteeg yéen laal tuuti soja gis ngeen ko noonu laal ci tuuti consommé de poulet voilà assaisonné ba mu neex assaisonné ci seen goût bu ko defee ñu daal di sotti teg de côté jël benn potu tomate pelée et concassé ñu daal di koy sotti ci poêle bi def ci tuuti huile d'olive répété épices yi nga xam moom la ñuy defoon moom la ñuy defaat daal di yëngal laalaat ko gis nga ko noonu tuuti consommé de poulet tuuti sauce soja ba pare laal tuuti miel pour casser acidité tomate bi ñu placer suñu ay pomme de terre voilà jël suñu farce nag daal di koy def ci biir pomme de terre bi comme nu ngeen koy gisee noonu voilà sol ko ba mu fees buñ ko solee ba mu fees ci stade bi ku mu neex mën nga defar sa béchamel nga teg ci kaw ku ci bëggul béchamel tout simplement nga def comme man jël sa fromage daal di ciy teg sa fromage gis nga ko ba mu daj kapp voilà duñ ci yem pour bëgg mu am tuuti onctuosité ma daal di ciy laal tuuti crème liquide voilà mais su fekkoon am naa béchamel du ma ci def crème liquide béchamel bi kese laa ci def fromage bi am naa ko ci frigo mën naa ko ca sànni gis ngeen ko noonu mozzarella la mais yéen mën ngeen def fromage yéen am ngeen tëj ko tuuti ndaa di bàyyi jëlal fromage bi seey mu neex bay bëgg a dee gis ngeen lii nii mën ngeen ko accompagner lu leen neex su leen neexee mën ngeen ko lekk ni yor seen mburu di capp comme nu ma leen ko nar a wanee nii su leen neexee mën ngeen ko accompagner avec des pâtes complètes voilà mën ngeen defar ay pâtes complètes daal di ko koy booleel voilà ku mu neex nga teg sa tuuti pain riz blanc ci côté bi vous pouvez le manger nu mu leen neexee ay ca ma nga noonu gis ngeen ko lii laa leen indiloon tey gis nga man maa ngay capp mënul ñàkk ma wan leen ni dañ ko war a mën a capp muy kuule lii laa leen indiloon j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo boobu pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît bisous.